Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ñu ngi jiital ci nuyoo bi xalif généraux yi nekk ci réew mi fii ñu nekk nag di Kaolack ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxol Cheikh Mahi Ibrahima Niass di xalif général bu Niassène teg ko ci loxol xalif général bu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck mu jàllaleel ñu ko rek ci xalif généraux yu nekk ci réew mi yëpp di nuyu tamit kilifa aada yi waaye nuyoo yooyu yëpp ñu ngi koy teg ci loxol soxna si ñu toogal muy Seyda Néné Mbodja Niass macha allah di doom ci Cheikh Mamoun Niass yàlla na yàlla dugal ko àjjana te dëkkal ko fa ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu war a toog ak moom nag moom Seyda Néné Mbodja Niass waxtaan ci li nga xamee ni mooy Cheikh Mamoun Niass Ibrahima mi nga xamee ni macha allah turam moom àgg na fépp ci réew mi àgg fépp ci bitim réew soxna si ñu ngi lay jox nga nuyu téléspectateurs yi nga jàkkaarlool bu ko defee rek ñu yëkkati ay waxtaan nag jëmee ko ci góor googu ma tudd léegi muy Cheikh Mamoun Niass ci liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokki Thiénaba TV. ñu ngi leen di nuyu. di leen tatagal fii nga xam ne seen kër la. di jiital ci nuyoo bi suñ baay ci nga xam ne mooy xalif général Thiénaba wax dëgg yàlla di wóllëree kër gi di nuyu suñ baay Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo seq Sénégal bala ñoo dugg ci waxtaan bi xam naa sa présentation nga ñuy njëkk a defal kan mooy Seyda Néné Mbodja Niass waaw waaw asalaamaaleykum beneen yoon Seyda Néné Mbodja Niass doom la ci Serigne Mamoun Ibrahima Niass di yëngatu ci développement mel ni mbay di yëngatu ci politique di yëngatu tamit ci social macha allah kon mu nekk présentation bu sommaire waaye présentation bu yaatu kon ki ñu toogal doomu soxna la muy Seyda Néné Mbodja Niass di doom ci Cheikh Mamoun Niass Ibrahima yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaye ki ñu toogal tamit femme de développement la ki ñu toogal nit la koo xam ne day yëngutu ci wàllu àdduna ci wàllu mbay ni ko mag ñi doon waxee rek mooy bay dunde macha allah yàlla na yàlla gën a yaatal tey nag ñuy waxtaan ci sa waajur yaakaar naa ni sa présentation rek buñ ne doom la ci Cheikh Mamoun dañuy gis ni am na loo xam ne ci moom nga ko jëlee waaye tey bala ñoo ñëw ci kan ay activité am moom Cheikh Mamoun Ibrahima ci li ñuy ñëw rek mooy nga fàttali ñu góor googu muy Cheikh Mamoun Ibrahima ay jaar-jaaram fan la juddoo fan la jànge ak ay jaar-jaaram bu ko defee ñu mën a waxtaan ci biir. waaw macha allah. Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahima Niass. mi ngi juddu le 17 juin 1944. ci Kaolack ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass. ndax moom mooy doomi sëriñ bi nga xam ne moo njëkk a judd ci doomi Baye Niass bi njëkk a judd ci hôpital. hôpital bi ci Kaolack. 17 juin la juddu. bi mu juddoo ba am lu tolloog juróom-ñaari at ci la ko baayam dalal alxuraan moom ak soppeem seexandooram muy Mouhamadul Makki Ibrahima Niass biñ dalee baay moo leen doon jàngal ci loxoom ba benn moment Papa Makki dafay nettali ne ba benn moment bàyyi boole leen yóbbu leen Mauritanie ñu dem ànd ak ki nga xamante ni moom mooy papaay Abdoulaye Abdou Rabbani moom mooy naar bi njëkk bi bàyyi joxoon daara ji fii ci Medina Baye fa lañ nekk jàng alxuraan
moom ki leen doon jàngal Pape Macky dafay nettali ne dafay wax ne gumba la boobu gëmm na mu ne jàng nañ alxuraan gi ba mokkal ko te num tuddati te mënuñoo bind biñ dellusee Baay moo leen jàngalaat ñoom ñaari yoon lañ tari alxuraan ñu beqiwaat bind ko tari ko bi mu jógee foofu yaayam nag ku teel a gaañu la ndax daanaka xamul yaayam dundut ak moom lu yàgg ñu jógee fa biñ jógee Mauritanie ba xaw a dëgër Baay yóbbu leen ñëw jàng xam-xam fii ci nga xamante ni ci Baay Amadou Thiam biñ fa jógee Baay def wafdu bi mu njëkk a def ci njabootam nga xam ne xalifa bi général bi nga xam ne mooy xalifa Medina Baye ca la bokkoon Mouhamadul Ahibu Ibrahima Niass ca la bokkoon Mouhamadul Makki Imam Hassan ñoom ñëpp ci lañ bokkoon mu xamal leen ne leen njabootam yëpp moo leen jàngal mën naa leen a jàngal ba ngeen jeexal téere yi waaye dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono diplôme la jamono am ay diplôme jamono xam la xam li ci biti moo tax ma ebal leen ngeen dem jàngi ci biti mooy premier wafdu bi nga xam ne Baye ebal na ko ci Égypte bind na ay lettres yu ay recommandation yoo xamante ni yu bëri yoo xam ne fekk na leen foofu ci njaboot boobu nga xam ne amoon na ci yaakaar te yaakaar boobu te yàlla dëggal na ko ndax ñi nga xam ne ñoo demoon Égypte tey liñ taxawal ci alamu islamiya yàlla rek moo ko xam macha allah boo ci tànnee ku mel ni Imam Hassan nga xam ne bi mu jógee Égypte dafa continuer dem Angleterre continuer formation dem États-Unis ku ne xam na ne moo taal faydu bi ci Amérique ci Afrique du Sud ci Malaisie ci fépp foo xamante nii rek Cheikh Ibrahima Niass yeggu fa ku mel ni Mouhamadul Makki ku mel ni Mouhamadul Axibu nga xam ne tey mooy deuxième mooy imam yaa ngi dégg ku mel ni Mahi Dalal al Kufri mooy xalif général bi nga xam ne tey jii ku ne xam na xam-xamam ak njëriñam ak souplesse am ak li mu wane ci réew mi nga xam ne xalif général ni mu diisee mais moom daf koo jël oyofal ko ne man kat Mahi ma ngeen xamoon moom moo fi nekk ba demoon léegi buntu këram danga ko fa fekk muy saafu anteeg nit ñi dem ba yegg ci sax ne man duma xalifa général man xaadimu ummati la loolu mooy wane njàngale Cheikh Ibrahima Niass waaye sëñ Mamoun nag yàlla daf ko dimbale teel a dimbale mu teel a jege baayam ki nga xamante nii mooy Cheikh Ibrahima Niass jege ko bëgg ko di ko xidmaal teel a am ñëwantal ci moom Baay tamit bëggal ko boppam mu jàng ci Égypte teel a yeewu bu vacances jotee au début daf daan dem ci yeneen réew yi réew bi ko xam àdduna la Baay tamit nampal ko ci liggéeyal yàlla ci jaamam yi ak ci taxawal Sénégal fépp fi nga xamante nii rek war nañ faa yegg bëri na réew yi golfe bi foo xamante nii moom loxoom moo fa njëkk a yegg ci lu nekk lu bëri daal taxawal na ko ci fayda bi taxawal na fa Sénégal ndax Cheikh Ibrahima Niass ambassadeur Sénégal la woon fépp fu mu mën a taxaw ci Égypte googu bourse lépp luy relation Égypte ak Sénégal lim ci dox kenn xamut nga xamante ni foofu la toll gannaaw bi mu jógee foofu nag mu ñibbi si Sénégal gannaaw nelaw ak Cheikh Ibrahima Niass mu ne nag baayam joxoon na ko ay recommandation ne ko na yëngatu ci vie associative ak ci politique ndax nag àdduna bi ci àdduna lañ nekk te
mbir moo gis rek muy dem danga caa war a dugal sa loxo yokk ci lañ ca mën a yokk ci lu baax lañ ca mën a jubbanti nga jubbanti ko ci la ñëw nag ñu ñëwee taxawal ay association la njëkk a taxawal fii ci Medina Baye dajale jeunesse bi ci développement dëkk bi ci defar dëkk bi ci développement pays bi ci samp ku ne xam na ne moo yore woon ci jamono Alaaji Abdoulaye moo jiite woon lépp lu jëm ci organisation lépp luy programme lu jëm ci Medina Baye muy gàmmu muy ziyaare muy lépp xalifa bu baax boobu Alaaji Abdoulaye moo ko njëkk a teg ci loxoom ñu continuer loolu ci ansaaru diin la même chose bi ñuy nekk xale ñun nee na bi ko Alaaji Abdoulaye di jox ansaaru diin boobu Dakar 3 daayira moo fa nekk muy liggéey di takkale taalibe yi boole liggéeyi pay bi boole ko ak liggéeyi askan wi mooy ne dafa teel a yëg ci boppam ne réew mii ñun ñoo ko moom te réew mii dañ cee bokk te politique ak religion mus sa tàqali ko dëgg la dafa fekk ne ñun tubaab yi dañ ñoo nax au début gëmal ñu ne parce que bi ñëwee ci réew mi fekk nañ fi ñaari doole muy nguur ak politique ak religion bi ñu yegsee li njëkk a def mooy ne seen doole yëpp dañ koy def ci tasaare ñaari doole yooyu tasaare nañ bu nguur yi moom fi ne nii kenn gisatu leen waaye nag li leen gënoon a jaaxal mooy diine ji ndax fekk nañ mag ñu baax ñi nga xam ne tey ñoo tax Sénégal di am ba léegi ñoo tax Sénégal li xew ci yeneen réew yi xewut fi ñoo tax Sénégal uutee ak yenn réewi Afrique yi ñoo tax Sénégal luñ ñàkk-ñàkk boo duggee Sénégal tey da ngay foog ne ñoo ëpp alal ci Afrique te man xam naa pays africain yoo xamante ni ñoo ëpp alal Sénégal waaye dimbalante ak jàmm ak lu baax liñ defante lu baax li xew ci réew mii amul feneen bon ñooñu ñooy cëslaayu Sénégal ñoo tëye Sénégal tubaab bi dugg na fu nekk tasaare ko waaye bi mu yegsee fii dafay fekk ay force yoo xamante nii kenn ku nekk yaa nga toog bàyyi uto lenn lu dul jàngale wax lu baax def lu baax yóbbu nit ñi ci yàlla macha allah loolu tey moom mooy histoire Sénégal te dañ koy wër sama papa daf daan wax ne bokk na ci ay xalaatam daf daan wax ne haut conseil religieux dafa war a am ci réew macha allah xalaat bu rafet la ndax Sénégal pouvoir yi fi nekk pouvoir religieux daf cee bokk waaw te pouvoir religieux daf daan wax toujours ne man maa ngi ko daan seetlu ci waxam toujours daf daan wax ne pouvoir religieux doole jiñ am feeñut parce que dañ leen nit féewale waaye bis buñ àndoon ci lenn mënoon danañ xam ne Sénégal am na doole te doole ji dara waral ko lu dul lislaam ak kilifa diine yi nga xamante nii ñoo sëmp Sénégal te ñoo tëye Sénégal waaw xam naa soxna si foofu nga taxawee foofu lay defaat sama relance muy pouvoir religieux boobu nga wax tey muy yow ak say nawle yi nekk si yeneen kër yi ban rôle lañ ci war a am ak aussi rôle boobu bu fekkee xam nañ ko yow ci ban rôle nga ci war a animé yow soxna si man de ci sama xalaat mooy rôle boobu dañ ko war a gën a doxal dañ ko war a gën a doxal te dañ ko war a exploiter te jamono jot na toll na foo xamante ni mbooleem ku bokk ci këri diine di uyoo ne maam diw mooy sama maam sa maam jooju bàyyi woon lépp lu mu am nekkal yàlla yaa ngi dégg te yàlla rek tax dëgg la ndax sëriñ niñ ko bëgg a définir léegi ci réseaux sociaux yeeg ci leneen du dëgg ndax ku ne xam na ne ku nekk bëgg nga nekk ci lu la neex waaw sa jàmm toog ci sa kër yow kenn yow ak sa jànq
yow ak sa xaj ak sa jabar ak sa doom. ñun amuñ loolu. dëgg la. ñun buñ xàmmee. suñ bàyyi dañuy booleeg. suñu téeméeri morom. dëgg la. dañuy xañ. jox. ñeneen. ñun tey jii li ñu nekk xale. yàlla teg na ci suñu loxo yoo xamante ni mënuñoo yore suñ njaboot te yoruñ njabooti jàmbur. dëgg la. mënuñoo xaajale suñ njaboot ak njabooti jàmbur. bon loolu. dafa am lu ñu takkee. loo xam ne mënuñoo tàqale. te pour man tey jii. kilifa diine yi. muy jeunesse yi. ci dëkk yi. muy ni ñu koy waxee jigéen ñi ci këri diine yi war nañoo am ay cadre de concertation yoo xam ne dañ ci dajee di ci waxtaan parce que ku gis li xew ci réew mi waaw nga xam ne ku dugg ci réseaux sociaux li ngay njëkk a def mooy ne saaga sëriñ waaw buñ ne xalifa sàngam nga saaga ko saaga jabaram buñ ne diw nga saaga ko saaga jabaram loolu dafa am lu ñuy nourrir lu ñuy togg loo xamante ni bis buñ ko bàyyee mu sotti. waaw du baax. bis buñ ko bàyyee mu sotti du baax li ñuy togg mooy ñi nga xam ne dañuy xeex diine. noonu laa ko mën a dégg. mais tey yaa Seyda Néné Mbodj Niass. tey occasion la ndax yeneen soxna yoo xam ni ñu ngi ci yeneen këru diine. ñu ngi koy seetaan. tey ban appel la war a lancer est-ce que du moom moo war a jóg porter nag combat bi. bu ko defee ay càmm ñoom jàppale ko. waaw loolu de. waaw ñu ngi ñaan yàlla yombal ko. amiin amiin. ndax man damay wax toujours ne ñaan yàlla du naax saay. dëgg la. te mag ñi seen dund yi yëpp dañ ko jox yàlla. fàtte seen bopp. fàtte seen njaboot. te loolu du niil mukk. dëgg la. Sénégal gii ku foog ne ay nax sa xandang wala ay yu ñàkk fayda dana ko wëlbati dana jeng de waaye du daanu. dëgg la. loolu nag ñun ñoo war a gën a xamaat ñun ñooy kan. politique bi ñuy nekk sax sama papa daf daan wax ne politique moom dafay ñëw pour apporter solution ci politique. waaw. ndax nam daan defee politique bokkul ak ñi ko ñeneen ñi defee. ndax nit da ngay politique pour am ci dara. moom daf daan jël ay milliards am dugg ci politique. waaw. yaa ngi dégg bu tabaski mën naa wax ne. moom dundewul woon politique. déedéet waaye daf daan dundal politique. da ko daan dundal. parti bi nga xam ne créé na ko daf ko tuddee rassemblement pour le peuple. waay. mu ne. ñi nekk ci biir parti bi ay serviteurs du peuple lañ tudd. mu tegaat slogan ne servir le peuple et non se servir. non se servir. lu am solo. amut lu mu am ci politique. xanaa lu mu ci ñàkk. waaye daanut ut dara ci politique. ndax dama daan ànd ak moom ñuy dem tournée. mën naa dugg léegi ci dëkk. boo xam ne nii ay 1000 personnes nag fi wala nangam. ñu wax ko seen doléance mu def ko. ñu dugg léegi dëkk boo xam ne amul téeméeri nit. ñu ne ko jumaa ji nangam mu def fa 1 million. te politiquement. bu doon man may xalaat politique man damay xool. ci dëkk bi nga xamante ni moo am mbooloo. voilà c'est ça. yaa ngi dégg. waaw fa laay def lu ëpp. ndeysaan waaw mais moom yàlla la doon defal. yàlla la doon defal waaw ndeysaan. benn bés dañuy waxtaan man ak moom. léeg-léeg du neex nga xëy dégg sa waajur ñu ne nangam ci nangam parce que incompréhension dafa yàgg ci réew mi. ci réew mi dëgg la. ñi nga xam ne ñi toog ci télé yi ak journalistes yi nga xam ne lu leen neex la ñu wax. buñ defee revue de presse ma ñëw nag pap bàyyil politique. mu ne ma man politique moo tax. taxutoo nag politique. mu ne ma baadolo du ma gis. waaw dëgg la. mu ne ma li ma liggéeyal yàlla te politique moo ma ko may. fi ma taxaw teg sama tànk ci Sénégal néew na dëkk bu ma tegul sama tànk. dëgg la. jëflante fa ak yàlla ci jaamam yi. jëflanteeg néegi yàlla yi. def fa lu baax. mu ne ma loolu politique moo ma ko may. waaw dëgg la dëgg la. mu ne ma ni ko noonu.
danañ ma xam de kuy taalibe Baay mën ngaa jëriñu ci man kuy sama mbokk mën ngaa jëriñu ci man dëgg la waaye politique moom ma may ma mën a jëflanteeg jàmm yàlla yëpp macha allah sans exception mu nekk lu am solo kon kooku mooy Cheikh Mamoun gis ngeen soxna si mu yaa Sayda Néné nim ñu jàngatele historique gu góor gi Mamoun mu nekk góor goo xam ni góor gu liggéey lu rëy la ci diine ji waaye góor gu liggéey lu rëy la ci wàllu politique soxna si tey dañuy ñëwaat gis nañ ni moom tam ci volet social Cheikh Mamoun da ci doon liggéey lu am solo ca xari tabaski ya ca billet màkk ya ca ordonnance ya ca dugg ci kër fekk kër ga ñu néew doole lool mu jàppale leen ci wàllu dund tey boo ñu waxalee ci loolu muy ndimbal goo nga xam ni Cheikh Mamoun daana ko def dinaa ci dugalaale ab laaj mooy ndono li ndono loolu kan moo ko gànn waaw la kulli xaal sëñ Mamoun moom kenn la ndax nit la koo xam ne ñun dañ ko daan wax ne papa xanaa ñun bokkuñ ci jàmm loo wax mu ne bàyyi leen nit ñi ñu dem ak alal ndeysaan ndeysaan ngeen des ak yàlla loo wax mu ne jàmm yàlla jàmm mu ne ko waaye papa ñun ci jàmm yàlla lañ bokk daf ñoo teel a yar ci loolu bi ñuy nekk xale ba tukkee ñëw da ngay toog rek dégg ne ma ngay joxe naa nga ma ci naan mu teel ñu cee yar xamal ñu ne ñu dama bëgg ngeen noppalu ci man ak sama alal ngeen xam ne doomu aadama lu mu lekkut ba mu rees solu ko ba mu xar moomu ko dafa jaar ci dëgg la yàlla mooy jaarale lu ko neex ci loxo doomu aadama raykati nit bii rey yàlla ko jaarale ci loxoom ndeysaan man bu yàlla jaarale ci sama loxo mooy def lu baax sante leen ko yàlla dëgg la waaye nag bu ngeen ci ñaxtu ndax moom boppam lay njëkk a xañ waaw keroog ba sëñ Mamoun yoree ay milliards keroog mën naa la wax ne la reerut wala cere lay parce que talu ko mi ngi ci soxlaay nit ñi mi ngi ci soxlaay nit ñi mi ngi ci gàmm yi mi ngi ci politique bi mi ngi ci aji màkka yi chaque année waxtu bu ko mënee dana def wëfdu boo xam ne wëfdu bi mu def bi gën a mag en 2003 313 personnes waaw mooy bi gën a mag boobu 313 de ay mbir la boobu am na lu mu waaw 313 te boobu ñun 96 dem nañ te boobu ñun ñi demoon rek matoon nañ 80 et quelques personnes te am na 40 et quelques personnes yoo xam ne téye woon nañ leen Sénégal te loolu lim ko def ci dundam kenn xamul ni mu toll moom sax xamu ko day dajeeg nit mu ne ko yaa ma yóbbu màkk xamul ko ndax ni mu daan jëflante wutoon ak doomu aadama waaye yàlla la jëflante te yàlla lay seet fu nekk boo gàmmu jotee du yem rek kër Baay Ñas waaye mbooleem këri diina dana fa yónnee teraanga fii Kaolack lu mu daan def bu yónnee Medina Baye dana yónnee Ñaseen muy Tëbaski muy gàmm lu mën a xew dana yónnee Ndorong dina yónnee Lewna dina yónnee ni ñu koy waxee sa Kaneen këri diina yëpp la jëloon rek boole leen ndax dafa xamoon dëgg baayam daf ko yaroon dëgg ci lan mooy lislaam yéen nag mu am relation yi ndax maa ngi fàttalikoo seen xalifa bi bokk na ci ñi mujj a recevoir ñi mujj a ganelwanteet waaw yaakaar naa xalifa si Cheikh Ahmed Tidiane Seck waaw yaakaar naa Baye Cheikh moom fii la nekkoon ak Kaolack waaw ak Baye Serigne Ndiaga Makhtar ñu am relation ba ca Baye parce que dégg jëlee nañ seenu làmmiñ ni daan nañ ñëw fii mi na Baye di fi fekk Cheikh al Islam jëflante boobu nag Cheikh Mamoun topp na ko mooy loolu ngay ci social bi moom njaboot gi ñu ngi ciy jéem liñ mën te mën naa wax ne léegi sëñ Mamoun apporté na loo xam ne même ci politique fi ne fii xaw ma feneen waaye fii ci Kaolack di ko fi politique moom
da nga joxe xarit tabaski. waaw da nga joxe suukar koor. waaw da nga joxe nagu gàmmu loolu moom aada la ci kaw la. aada la ndax Cheikh Mamoun moo ko fi te bàyyi. loolu sëñ Mamoun moo ko fi bàyyi te foog naa law na ci Sénégal. ndeysaan. te loolu yëpp touche la boo xam ne moom moo ko apporté ci politique. ndax Sénégal réewum jàmm la. Sénégal réew la moo xam ne ñëpp ñoo bokk lépp. ñëpp ay mbokk lañ. loolu moo ko apporté ci politique sociale. lim ci daan def. loolu yombut. waaye nag relève yaa ngi fi. ndax daf daan wax ne. damay ñaan yàlla bàyyi fi ay maamam. waaw. njaboot gi ku mel ni Mouhamadou Mansour. ku mel ni Cheikh Ibrahima. Baye Mamoun Niass taawam. mi ngi ci góorgóorlu li mu mën. ku mel ni Abdoulaye Muntaha. ku mel ni Mouhamadou Muntasir. ñoom ñëpp Serigne Aliou Dem Cissé Dem. ñoom ñëpp ñu ngi ciy jéem li nga xamante ni mën nañ ko ci nga xamante ci njaboot gi. loolu am na solo. am na solo yaakaar naa ni tey bu ngeen ñeen ñi topp booba ak léegi am ngeen mbégte ci ñu fàttaliku kooku muy Cheikh Mamoun Niass ci liggéey bu am solo bi mu doon def ci wàllu diine. damay wax ni Cheikh Mamoun ca juddu ga jaar-jaaram ci wàllu njàng jaar Mauritanie waaye dellusiwaat ci loxoy waajuram ba ni mu demee foofu ci Égypte rek dem mottali fa am njàngam ci wàllu diplôme ba ni mu delloosiwaatee ci biir réew mi waajuram jox ko ay responsabilité waaye ginnaawam bi waajuram génne àdduna tamit gunge na ay magam macha allah nekk na fi porte parole kër gi liggéey fi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci wàllu social dégg ngeen soxna si wax na ko tabaski bu jotee xel dafay delluwaat ci Cheikh Mamoun waaye bu korité jotee noonu bu gàmmu jotee noonu dem na sax ba bu yitte amee rek xel dafay delluwaat ci kooku nga xam ne mooy Cheikh Mamoun Niass ci liggéey bu am solo bi nga xam ni doon na ko def waaye nag soxna nen ne wax na ko nono li ay doomam jël nañ ko njabootam jël nañ ko fépp foo xam ni seen waajur ma nga fa daan taxaw ci def lu baax ci taxawu diine ñoom tamit ña ngi cay jéem lu ñu man def ci seen kéemtalaay kàttan yàlla na yàlla gën leen a man loo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa yàggul lool nag ñu yëkkati jataay bi waaye fi may ñëwaat yaa Seyda mooy wax naa ko sàng ma bëggoon ñu gën koo saraa tuuti yaa ngi jàkkaarloog sa nawle yi di doomi soxna yi surtout ñuy soxna yi nga xamee ni ñoo dëkk Canaba ku ci mel ni soxna Anta Seck mu bàyyi taala xaar maa ngi koy ziara soxna Farimata Seck moom tam maa ngi koy ziare soxna Nogay Mbay Seck bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane soxna Ndiaye macha allah ñoom benn par benn rek ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp soxna Kiné Seck ak soxna Ana Seck ñoom ñëpp ma toog ak koo xam ni seen sœur la muy Nene Mbodja Niass di doom ci Cheikh Mamoun Niass macha allah dégg ngeen jokkalante bi dem Tiwaawoon tamit yokk ko foofa dem ba Touba këru diine yëpp ñu jaxasoo ñoo doomu soxna yi am na lu ñu war a liggéey xam naa ci loolu message booy lancé jëmee ko ci sa mag yi ak sa rakk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan loolu lu am solo la ndax jigéen dafa am place bu rëy ci lislaam place la boo xam ne Cheikh Ibrahima daf doon wax ne doomam yu jigéen ñi ne leen dama bëgg ngeen rëj-rëjloo ak góor ñi ci kawe ci lu baax yaa ngi dégg waaye bu ngeen rëj-rëjloo ak seeni jëmm waaye rëj-rëjloo ci kawe boo gisee fii ci Medina Baye Cheikh Ibrahima ni mu doon jàngalee doomam yu góor yi noonu doon jàngalee doomam yu jigéen ba nga xamante ni ñoom ñu ci bëri ay kilifa lañ yoo xamante ni liggéey nañ liggéey bu bëri boo xam ne ñoo ko yore fii ci réew ci dëkk bi ku mel ni suñu bàjjan Seyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne exemple la ci pays bi ci fegoom ci baaxam ci mandoom foo ko fekk mi ngi yore alxuraanam ku mel ni Seyda Khady Fati xam ne jàmbaar la woon umul fayda daan yëngatu bu baax ci développement mel ni Seyda Rokhaya nga xam ne moo njëkk a bind téere ci Afrique de l'Ouest ci jigéen boroom xam-xam la yore école am di jàngale
ku mel ni Seyda Këlsum mu njëkk a tare alxuraan fii ci njaboot gu jigéen gi ñun ñëpp Cheikh Ibrahima daf leen doon kii ci loolu pour que ñu gën a jox exemple ñeneen ñi ku mel ni Seyda Mariama Niass moom xam nga ko nga xam ne mooy xaadimatul Qur'an bi mu jugee fii Cheikh Ibrahima yóbbu ko mu dem sëy Dakar lam fa taxawal ak lam fa liggéey ko ci Sénégal ak ci Afrique mi ngi tegee boo demee Niger Seyda Umu Xayreng fa Seyda Aïchatou mi nga xamante nii moom moo maasu jànqa moom moo am ziyaara bi ñuy def fii chaque année di ko defal maam Astou Diankha danaa la ko présenter sax de bientôt la koy def incha allah muy soxna su baax moom aussi baax ñu demeet njabooti baay gi yëpp noonu lañ mel ci seen yëngatu ci liggéeyal yàlla ci jaamam yi waaye xam ne jigéen dafa am responsabilité dëgg la ci kër daf ko am ci pays parce que góor ñi am na loo xam ne mën nañ ko mais am na loo xam ne njaboot gi ñoo ciy des bon nag appel boobu maa ngi koy lancé maa ngi lancé appel mbooleem jigéen ñi nga xamante ni soxna yi nekk ci këri diine yi muy suñ kër maam Cheikh Thiénaba Seck di kër El Hadj Malick Sy suñ maam Serigne Touba suñ maam kër Laayeen ak fépp foo xamante ni rek ña nga fa pour que ñu xam ne tey jamono ji dafa soppeeku te luy raas ni ñu koy waxee sax ñii daam moom ñii gàmmu seeg ñii raas déem te jigéen dafa am solo ci pays suñ pays yi war nañ koo sàmm ci lu bëri war nañ koo sàmm ci yàqute gi nga xamante ni am na ci àdduna bi dëgg la war nañ koo sàmm ci dimbalante ak yàlla ci jaamam yi waaye war nañ koo sàmm ci joxe le bon exemple bi nga xamante ni moom lañ ñuy xaaree dëgg la war nañoo gën a boole suñuy doole ku nekk mën ngaa toog ci sa coin rek mais am na loo xam ne war nañ koo bokk mu boole ñu ci waxtaan di waxtaan ci suñ pays yi ak seeni développement ci jigéen waaye suñ pays yi ak seeni développement ci diina ak jamono ni mu mel fi nekk ñi nga xam ne saay-saay dugg na ndax internet bi léegi suñ njaboot yi pénétré na suñ kër yi ci biir kër yi bon loolu yëpp xeex la yoo xam ne nii ñun jigéen ñi ñoo ko war a njëkkee ñu jéem a ànd boole suñuy doole tàllal suñuy loxo jéem a liggéeyal yàlla liggéeyal suñ maam yi nga xamante ni seen dund yëpp dañ ko jël jox ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah mu nekk appel boo xam ni appel bu am solo la kon message boobu baa ngi noonu jëm ci yéen téléspectateurs yi dégg ngeen lim nag dafa metti tudd na ay këru diine waaye bu ne mbokk jullit yi kenn desul li olof naan daanu moo dajul suuf moo tax kon képp koo xam ni déggul ñu tudd ci aw turam rek na jàpp ne rek bañ ne mbokk jullit yi rek dugg na ca kon Seyda Néné Mbodj ñu ngi lay jaajëfal ci turu Thiénaba TV macha allah di la tàllal loxo tamit di la def partenaire macha allah xam naa ni yow moom yaay suñu bunt fii ci Kaolack relation bi yàgg na ñoo xamante ndax maa ngi fàttaliku ni ñu ngi lay jëkk a dékk micro ci juma Médina Baye ci bisu laylatul xadr mu nekkoon mbégte moo xam ni ñu bari kontaan nañ ci booba ak léegi relation bi dakkul waaye nag dinañ ko gën a yeesal mu gën a dëgër macha allah incha allah xam naa dañ lay joxaat kàddu gi bu ko defee nga tàggutoo ak mbokk yi xam naa peut-être dinañ laajaat tamit jëme ci Cheikh Mamoun ak njabootam ndax am na ay bis ndax am nañ ay bis yoo xam ni ci année bi ay bis yuñ koy ñaanal la wala yu ñuy def bis yoo xam ni Thiénaba TV ne ci war a mën a ñëw ànd ko ak yéen bis yooyu tamit ndax am na waaw sëñ Mamoun dañ koy ñaanal chaque année le 17 juin incha allah fii ci Médina Baye mooy année bi mu judd date bi mu juddoo waaw bis bi mu juddoo incha allah am na gàmm aussi boo xam ne dañ koy def Jilaxaar mooy dëkkam
boo xam ne nii incha allah le 15 bi danañ ko def 15 janvier bi 15 janvier incha allah. waaw incha allah ñu ngi la ci invité bu baax. incha allah. dinaa la oo. waaw jox la sa carte invitation. incha allah incha allah. dañuy sant yàlla rek. di rafetlu tànk yi nga dox si tey. merci. ndax tànk yi mooy tànki jullit. te mooy tànk yi nga xamante ni. war nañ koo gën a yokku. ndax ziyaare si sa moroomu jullit. te yàlla rek tax. loolu yool bi ci nekk kenn xamul nañ toll. dëgg la dëgg la. te ñun dañoo war a gën a ñemewante. dëgg la. dañoo war a gën a jaxasoo. dëgg la. ndax buñ jaxasooyee rek dañuy xam ne dara nekkul ci diggante yi. dëgg la. lu dul gëj a gisee rek. te ay mbokk yu baax. waruñ di gëj a gisee. dëgg la dëgg la ndax yàlla rek moo ñu boole. te ànd yëpp dafay jeex nag ba mu des ànd te yàlla rek tax. dëgg la. waaye ñu ngi gërëm ñu ngi sant. ñu ngi am kontaante lool ci jotaay bi. ak ci seetsi bi nga ñu seetsi. macha allah di nuyu mboolem wàcce bëgg naa xamante nag sama mbokk yi. waaw jigéen ñi fa nekk. waaw bu boobaa Thiénaba TV mooy nekk trait d'union bi. incha allah waaw incha allah Thiénaba TV mooy nekk trait d'union bi. dëgg la dañ leen lëkkale. ba nga am relation ak sa mbokk jigéen ñi nekk Thiénaba. incha bu ko defee dem leente ak ñëw leente. incha allah loolu liggéey la boo xam ni. macha allah liggéeyu diine la. te loolu dina am solo. yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di la sargal ci teeru bi ñu teeru. ak yaatal bi ñu yaatu ak nangu bi ñu nangul tam interview bi. macha allah. kon mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internautes yi àndoon ak ñun ñu ngi dalaloon Seyda Néné Mbodj. Mbodja Niass macha allah fii ci Medina Baye. di doom ci Cheikh Mamoun Ibrahima Niass ñuy ñaanal Cheikh Mamoun fa mu tëdd yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kon rendez-vous baa ngi noonu muy le 17 juin bi nga xamee ni ci la gane woon àdduna dinañ ko ci bis la boo xam ni njaboot gi dinañ koy def waaye 15 janvier. ca Jëlaxaar moom tamit dinañ koy def incha allah Thiénaba TV dinañ ci collaborer ak yow. lépp luñ ci war a taxaw incha allah dinañ ci taxaw. ñu ngi àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi Modou Fall ci ndimbal li Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi joxante dig daje incha allah yeneen i jataay jàmm xéwal ak sutura yàlla na ko yàlla def Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous, avant, pendant et après.